Toubaactu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw si xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. waaye Rijal maa ngi lay ziar bu baax Seck démb sa message bi mu wàcc daa fekk ma fatu sama kilifa sama xarit maa ngi nuyu bu baax waa panel ànd taxaw Bawol Cheikh Fall la responsable politique benn bokk yaakaar Touba xam nga président moom li nga wax rek nit la koo xam ne li xew yëpp teg na ci bëtam ay àndandoon tamit teg na ci ay bët waaye nit bu dee julli nga topp ci ginnaawam bu juumee sax islam daf la wax ne ko subhanallah rawatina mbirum àdduna mi nga xam ne du dara te kenn ku nekk xam na ne président Macky Sall ci ay njuumte la dëkk ndax xam nga nit boobul conseil yu baax rek ci njuumte la dëkk ak koo mën a doon muy ci diine muy ci àdduna le président nag erreur bi dafa yàgg te pourtant nii ñu ko alerté nii noonu lañ yàgg alerté wax naa leen ba tey ne leen Ousmane Sonko mii kenn du xeex ak moom ci communication kenn du xeex ak moom ci diabolisation kenn du xeex ak moom ci jaay doole dafa ñëw indi estilam xool fii metti ci sénégalais yi mu laal ko mais dama jàpp ni loolu ak fàttali la war doon ci président bu président Ousmane Sonko ñëwee nii président Macky Sall mbay mi doxul da ngaa favoriser la mais attention dafa war a soññi pour nga taxaw ci mbay mi bu taxawee ni la inondation yi nangam dëkk sàngam mais nga wax ci inondation yi bu dikkee nit wax la ci faj mi du mu dikk wax la ci nga indi ay solution bu ko defee moom du am bunt mais nit ku nga xam ne dafa ñëw di politique di la wax ay renégociation des projets di la wax loo xam ne baaxul ci réew mi nga ne kii moom sama noon la mais waxal naa ko nee naa ko gis nga garab gi war a nekk garabu penc ëllëg law bi di ko gis ba di ko gor Ousmane Sonko kenn xamul fan la jaar président Macky Sall cuune gi nga xam ne nag waa Benno Bokk Yaakaar cuune nañ ko rawatina waa présence cuune googu moo ñu topp mais nag comme le président Macky Sall il préfère mu jëlee médiocre teg ko ci wetam ak ñi nga xam ne ñoo koy tam-tamal li may di ko xaral di ko xalamal na jël loolu gis nga sénégalais li ñu indil problème dëgg parce que même Aminata Touré mii nga xam ne dans le parti wax naa ko moom laa gën a jigee ci parti bi keroog bi mu jógee daal ci ko Ousmane Sonko dama génn def benn sortie médiatique du ko def nga njuumte lu rëy président Ousmane Sonko du koo xam ne da nga koy song ci loo xam ni ci bànneex rek nga koy teg parce que li muy teg nag franchement lu concret la loo xam ne yaakaar mën na cee juddu kii daf ni man su ma falu def nangam sénégalais yi kontaan ci moom yow mi falu nag yor mbir mi yor milliards Sénégal yi et pourtant moom wax na la li muy def bu faloo te wóor na la wóoru yàlla Ousmane Sonko li muy wax lu baax ci Sénégal la wóor na la wóoru yàlla ni plan yii bi teg kenn ku nekk xam na ni benn intérêt président Ousmane Sonko nekku ci yow nga nekk njiitu réew mi yor milliards yi doo sàcc projet bi def ko et puis li gën a yéem mooy président dafa am temps pour def ko parce que Ousmane Sonko bu fàtte ni 2017 2016 2017 2018 ba léegi mi fi presque 5 ans mu nekk di la wax li mu bëgg bu faloo te nga xam ne lii nga xam ne moom la bëgg lu baax ci réew mi la nga yor leen mooy doo ko def su ma ñëwee def ko ak maa fi nekk ban ko def doo ko def parce que solution yi mu indi ci emploi indi ko ci agriculture ñaar yooyu rek mën naa développer Sénégal te président Macky Sall xam na loolu man tey dama bëggam ni man lëg loo ko soxla xam ne lëg gudd na mën naa daw lu waaye dof xam ne président Ousmane Sonko mi am na xam-xam am nay xalaat ci réew mi te ko jubla nit nag bu amee xam-xam am ay xalaat am ay programme am vision ba pare jub mais tey ñoom ministre yi nekk ci réew mi fii laa wax A ba Z ku ci gën a jub président Ousmane Sonko amu fi donc nañ rafetal ànd bi te xam ni réew mi ñun ñoo ko bokk
jaay doole aussi baaxul loolu moom du ma ci mos a ànd ak président ndax nag kenn ku nekk xam na ni depuis indépendance ak léegi lii ñu teg ci kaw Ousmane Sonko kenn musu ko teg ci ab politicien kenn ku ko mos teg ci politicien amul ci wax ju ñaaw ci ay jëf yu ñaaw ci ay tuuma dugg ci ay waajuram dugg ci ay mbokkam te kenn ku ci nekk li ngay wax wallahi lazim bu la tegalee kaamil mosoo ko teg sa loxo ne di dëgg la ñoom ñëpp nag benn bokk yaakaar bu leen tegan tey ñoom ñëpp A ba Z teg président Ousmane Sonko julli jot ñu ne kàbbar leen wallahi lazim Ousmane Sonko may jiite ndax man xam naa leen xam naa Ousmane Sonko caxaan baaxul yu mel noonu nag nit ki doo ko jël ak single ko adversité ak nekk ay ennemi bokkut nañu politique kenn ku nekk indi sa programme indi sa vision sénégalais yi tànn mais man damay teg sama programme damay wër réew mi damay dem fu ma neex samay ministre dañuy dem fu leen neex samay responsable dañuy dem fu leen neex samay militant dañuy communiquer samay responsable dañuy communiquer tey ñu ni ku bokk Pastef doo communiquer doo génn mais fu ñu ko teg man dama jàpp ni charme politique mooy tey Ousmane Sonko génn fenn nga dugg wala nga génn Ousmane Sonko dugg ngeen tase ci buntu kër bi nga ni ko doo yor réew mi la doo yor réew mi ngeen regaan tàppante kenn ku nekk avancé man gën naa ne loolu mooy politique mais vraiment li am Sénégal nii moom du politique sengli la yàq nit la tey toroxal démocratie la kenn ñi may tuddee que sa loxo bitim réew démocratie Sénégal mi ngi avancé bu njëkkoon Sénégal ak Ghana la doon lam-lamee Ghana raw na ko di dem Sénégal recule na bu baax a baax ci wàllum démocratie beneen bi nga xam ne moo ci nekk aussi les oppositions ont intérêt à faire attention bu baax parce que nag je commence à voir la trahison te yu mat a bàyyi xel la yooyu amul solo de toutes les façons li ma ëppal solo te man dinaa ci wax mooy le président Macky Sall a intérêt à faire attention ci fànn yu bëree bëri ci xam ne jaay doole baaxul te it képp ku xamoon Abdou Latif Coulibaly képp koo xam ni xamoon nga tey Youssou Ndour képp ku nga xam ne tey xamoon nga ñi nga xam ne ñoo nekkan ci réew mi en commençant par Tonkara ak kii kële mais tey ana ñu ñoom ñoo nekkoon les avocats du peuple ana ñu tey et alors réew mi ne leen gënal président Macky Sall c'est important.